sport la gëm-gëm. des fois gars yi jël lamb fu ñu koy teg. te da ngay gis mbër boo xam ne àggul foofu xaar. des fois gars yi jël lamb fu ñu koy teg àggul foofu quoi. waaw. àggul foofu. waaw. da sport kese la. sport kese jaruñu ko yóbbu ci yenn niveau yi. non non mënu weesu sport. barke Serigne Bamba. man samay booy ñu may toogal sax des fois day génnee mbëli ma ne déedéet bu leen wax mbër li benn tàkkusaan la day jeex. te maa moom ku su bëree ku su mënti daan bu ma ko daan bu ma daan dañuy wootante. dañuy déggoo après. moo tax lamb ñëpp ay frère lañ quoi. rek. waaw mais pas xiroo ngaayoo bi ak booy nekk si TikTok ba xam nga di salte loolu naa su quoi. nga ne. waaw ma ne lamb maanaam Modou dafa wane lépp. waaw lamb ne ko da ngay gis benn sportif sax yow nga nekk en plein combat échauffé wu ba tàng dem seete ko 10 biteel. seddalaat sa yaram. waaw pour nga gaañu day yomb. pour lu yomb. lu pour yomb moo lay gaañ. nga am déchirure day yomb dëgg la. dëgg la ñun ñëpp ñun bëri war nañ jàngatal suñu saa waay dafa wane yoon bi quoi. dëgg la waay. man nekk naa ci sumbukaay bi saa yi heure bu échauffé wu bu ñu ko naree sotti biteel danaa leen taxaw leen. maa ngi échauffé wu. maa ngi échauffé wu. tey boo échauffé wu ba tàng sa poor yëpp ay ubbeeku. yow tey nga dem sottee ko 10 biteel daa ngi ray sa bopp bu ndaw da ngay gaañu. dëgg la moo tax ñun bëri dañoo war a matir tuuti. lamb nekkul ay affaire de dof ay neef yi mbër nit la. ma ne fi ma bëgg ñu yóbbu ko fa ñun man ak yéen ñii. fi ma bëgg ñu yóbbu ko fa. non mooy li gën a mos a civilisé ci àdduna. man bëgg naa sax bu ñuy def suñu signature de contrat ñun ñii fi ñu toll ci level bi ñu toll ci esprit bi ñu war a toll non police du ñëw non kenn du ñëw. ñaari mbër yi sax war nañoo mën a àndandoo dox dugg ci biir signature bi. wallaahi comme nii ma leen fekkee ngeen def yee ñaar. non Modou Mbaye man dara taxul lamb moo ñu boole nag magrëm lamb moo ñu boole dañoo war a bëre dañoo jëflante raayante wuñ quoi. mais moom nit ki wax sa mbaaxu waaye wàññul sa mbaax dara. wallaahi nit ku baax la. dëgg la. te nit ku yarul la tamit. day jàmm rek léeg-léeg. wallaahi sama xarit la dama jàmm maanaam bi yaayam décédé dama ko woo téléphone mu jël ma ñu waxtaan. ma jaale ko. comprendre nga mooy yoon xam nga mais nit ku baax la. mais li ñuy wax nag làmb dañuy jaay bis bi parce que promoteur dañoo fay xaalis. dëgg la il faut ñu jaay bis bi mais wallaahi nit ku baax la man mosuma ko di signature mu wax lu dul noonu wala mu def lu dul noonu. waaw macha allah moo ñu war a boole nag. waaw te incha allah buñ ci géew bi dañuy xeex. doo ko may dara bëri ba mu ne du ñaanu ma ko dara. ku bi nga ma waxoon di nga ko dóor. coup force da koy dal. moom ni ku baax la waaye wax jee ko yàq. day wax rek. day wax rek maanaam. rëm a ngi nii. rëm combat bi tàmbali na. maa ngi nii ma gis naa la bu baax. maa ngi nii jàkkaarloo déggoo li ma la wax. nañu wax si rëm da ngaa gagné marché. baax yëpp après la garaawul. yooyu yaa am gën a baax non mais li ñuy wax mooy làmb tamit war na yegg ci niveau boo xamante ne niveau boobu waaw loolu mooy yoon. di barki maam suñu signature waaw ma sama signature barki maam Serapha du ma ko yëgle. déedéet moo ñuy def na signature bi di dégager ñuy def si signature dégager ful ëpp ñu ma ful. barki maam Serapha mais man may def signature man day bàyyi ba ñu ne suba la ma xëy bu may xëy nga man bu may génn boo dañuy toog sama buntu gaale foo jëm moo leen damay remplir contrat bu ma ñëw maag bàyyi mi ñoo ànd bàyyi laa woon na ko nañ yàlla ngeen kii daa bëri wax. waaw dafa bëri wax. lu mu wax non dégg xam nga si laan bi laa seen mi wax rek ay rëm dafa tàppeet dafa war a daw te rëm xamul lu ko tënk man moo dañ ma tënk man daa lu ma tënk man sama waajur bu jigéen rek laa am. kooku maam barki maam Serapha moom gën a lépp. dëgg la normal ma doon may ay millions man ne sama waajur bu jigéen ñëwaat mais sama waajur bu jigéen dafa gaañu xam nga rek affaire bi soge ma. normal bien sûr métti ma bien sûr. xam nga rek ma toog a esa waxtaan ñoom te ñoom avant ñoom lañ ma ne mënoo bëri ma leen man du ma bëri. mais damay dégg ay wax man ba ma jël avance émission la ba doon sama waajur mu ngi dund barki maam Serapha la di sat boobu dama doon ñëw pour bëri. mais mënu ma am méttit xamuñu lu ñu dund maire bi gaañ bàyyi fa ay njaboot di sew. du yoon. samay rakk maa nekk ak ñoom maa xëy leen jox. dama ne la règlement bi la CNG bindal sax loolu cas de force majeure la voilà. yaay bu gaañu. waaw 72 heures lañu wax. 72 heures. 72 heures lañu garaaw ñun ay sénégalais lañ mënuñoo def 60 parce que ñun dañuy jooy. mais yow yéen a mën a ko yow xam nga si waajur lu si waajur bu jigéen déglul xaaral rëm bu ma jaxasee ak àdduna. non yow lu xam nga si xaaral waajur taxal bu boo nee jigéen yéene wu ma la ko déglul non dama la xam ne naa li si waajur déglul waaw rek xaaral ma dañu déglul te waxtaan bu ñu man bëggee maay wax bàyyi ma wax pare non damaa laaj tamit moom mu wax bu ko da wax na dëgg. mais waajur bu si jigéen man moo sama waajur bu jigéen kenn la woon fii ñun ñëpp suñu waajur lañ am. waaw waaw loolu la macha allah yow nga mais ñëw naa le 18 nañ jëflante dëggal déggoo li ma la wax taxaw rek waaw yow dëggal sa bopp koo koy wax man nga naan dëggal sama bopp yow da ngaa neex de. dëggal sa bopp rek nga taxaw yàlla baax na yàlla bëri na sutura quoi. yow rek da ngaa jàpp ne yaa mën kii. non non dama lay laaj non dama laa laaj rek tontu ko. ah moom man yaay laaj ko loolu kay Modou yaay laaj ko loolu kay. yow tamit maa lay laaj yow da nga jàpp ne kii da ngay ñëw faxas ko mu jaar. kii mbër la champion la mais Modou wallaahi billaahi wallaahi wal kitaab ak koor gi ma koor kii bu ñu wuree bëre billaahi mu bàyyi àdduna. yow bàyyi bu ñu wuree dégg naa nga naa ay rëbb bu ñu contacté
ay buñ kontaan ak ma jàpp ko lii wéy ko yow xanaa xamoo ma yow. wala yow laajte woo ma dama la soxlaa xam man du ma la sax seet. wala yow laajte woo ma. soxlawu ma laa xam bëgg naa la benn nga gëm sa bopp yow lu ñuy wax 1 2 3 nga ne Modou Lo yi. gëmal sa bopp waaye parce que mooy sama patron mooy sama papa nga naa ma nangam. barke maam gëm sama bopp moo ma yegg si fii. xam nga rek nga xam moo leen sonal yéen ay dama gëm sama bopp ay yooyu moo leen sonal nit ko gis am na patron yow da ngaa desee gëm sa bopp. kam moo desee gëm boppam man ba may gëm sama bopp dama xam yow gëm sama bopp moo tax ma bëreeg yow da ngaa tardé si lambu yow bi ngay bëreeg aatu waaw yow yaa ñeme yàlla yow 2013 nga dugg si lambu man 2016 laa bëri Modou Mbaye kii bi mu bëreeg aatu barke alors yow Modou Mbaye ñooy yow yaa am njëkk bëri arène déglul yow ba nga bëreeg Tidiane Faye 2000 ñaata la sa waay da ngay déglu ma wax la yow yaa ko ba nga bëreeg Tidiane Faye waaw déglul ma wax la da nga yaa tardé si lambu da ngay laajte wala da ngay laajte wala da ngay xam di laaj ñaa ñi merante nañ de ah da ngay laajte wala nga xam di laaj waxal maa lay déglu Modou Mbaye bi ngay ñëw di defal ba Modou Lo kii mbër gàlle waaw boobu amaguma sax 18 ans loolu yàgg na de boobu amaguma sax 18 ans ay jamono yu bébé Modou Lo waaye déglu wax jamono ji nga waaw booy da ngay laajte wala nga yow xam nga da ngaa war a dal yow si signature loo bëgg a wérante yow booy nga ni boobu amagoo 18 ans barki alxuraan kon yow maa la mag yow barki fuuf yow booy wala da nga yem ma kon booy boobu man amaguma 18 ans boobu bébé Modou Lo boobu boo bëggee dégg rek bébé Modou Lo barki alxuraanu karim bi ko kooñaa daan boobu bëreeguma arène yow ban arène nga bëri arène xaw ma ko waaw kon mu ngi noonu doo ko mos a xam yow bébé Modou Lo bi ko kooñaa daan li ma fekk Sen TV loolu Sen TV la boobu yaa ngi Sen TV 2013 2014 yooyu après yaa ngi dem mbër gàlle man déggoo li ma la wax man xam nga fa kañ laa mos benn sama premier combat arène mag laay taalibi loolu ma bàyyi ku ko bëri 2000 ñaata la ci ku bëri grand combat bi grand combat bi Issoudou Bastafa mu dox la 2000 ñaata la loolu xaw ma rëm mu ne 2000 ñaata non mënu ma xam 2000 ñaata parce que loolu fàtte naa ko yaa ngi dégg rëm kii Modou Mbaye bi ko aatu di daan Iba Mar bi ko aatu di daan bu la Paul du la dóor ngay daanu déglul waaw taxawal moom laa lay wax nii ban Paul Modou mu nekk Kër Massar Paul man dóor na ma daan loolu weddiwu ma ko kii bi ko aatu di daan bi ko aatu bi nekkoon parcelle waaw bi ko aatu di daan barki alxuraan jour boobu gaale aatu laa dem aatu moom may ticket yaa gis jëli bi aatu moo la may ticket ma dem stade ma dugoo dugoo nekk góombal boobu billaahi bi mu bëreeg 2 Ziga maa ngi ci kaw tribune bi di ko toog di ko seetaan 2 Ziga maa dem seen kër mu jox ma ticket ma dem jamono yi xam la la man jamono yi moo yaa ngi dégg ñëw na sama lamb Modou Mbaye ñëw ñëm Modou Mbaye xoolal Modou Mbaye waaw damaa retard waa léegi bàyyil kii wax xaar mu wax jamono yoo xam nga moo ngi toog man Modou Mbaye man damaa dugg si lamb cëpp ba muy bëri ak Aligato waaw Aligato ñëpp gis na ko yaa reporté lamb maa ko reporté kay ma ñëw daan ko jël bu gaaw dama ko roof ca waxal daw ak moom bëri bu gaaw lañu bëre waaw ma jóge fa ñu ne mënu ko ñu jox ma carrière ndeysaan boobu yaa ngi lamb ji ma sumee ko ñëpp net kii da koy rey waaw Modou Mbaye moo reporté lamb ma jàpp ko rek daan ko looloo ma dimbali ma risque ma doon jël respecté leen ma fekkee naa seen ay mooy respecté yow ni ku baax nga non dama lay tooy rek Modou Mbaye kii ñëw na sama dëkk Lambaay ñëw na fa benn lambu barki alxuraan nga seetaan ko ma seetaan boobu njool bandi ma doon bëre mi ngi sol benn ensemble bu bleu moom daf may topp rëm kii topp na mais maanaam kii bu taxawee naan ay kii bu taxawee naan moo ko jiitu ci lamb ay reer damay jàpp kii mënu ma ko jiitu ci lamb barki Seydina Mohamed léegi bu ñu waxtaanee du question ay fans bi ngay ñëw foofu barki alxuraan kan bi muy ñëw foofu boobu njool bandi moo doon bëre njool bandi xam nga man njool bandi sama mag la maa ngi moom ay doom bàcceen lañ njool jamono nga demoon seetaan ji dëkk bi lañ daje après mu am lamb ñu dem mu bëre lambaay moom booy bi njool doon moom moo ko andi booy bi daan maa ko indi waaw moo ko daan loolu weddiwu ma ko moo ko daan ok mais kii léegi yéen ñaar bu fekkente da nga neex rek yow wala da nga war a wàññi wax ji tey jëf la nga bëri wax yow li ngay wax ni waxu tapet ngay wax dernier combat am seetaan nga ko nga naan ma ay da nga war a wàññi wax yaa ma maaji loo wax yow waaw seetaan naa ko gis na ni mu bëgg gis na li bëri champion la de bëri na fa de te maaji champion la balaa nga ko daan da ngay wax lu set maaji champion la waaw wane na fa lu leer de yow sa dernier combat yaakaar la woon maa ngi ñaabu ndaw boobu laa gëj a bëri ba léegi mais c'est quoi le problème waaw moo sama mère bi ma tënkoon rek boobu ba tey waaw mère bi moom feebaroon mu nekk dafa feebaroon ok mais dafa feebaroon quoi feebar dafa yàgg mais après tane tegaat ay tëddaat mais li yàlla def na lu gën yàlla ko alhamdulilah yàlla na ko yàlla xare aljana yàlla ko yàlla yërëm moom mu amiin topp si lu bëri ndeysaan moo tax wallaay samay làmb xaw a kii sax ok mbokk yi combat bi ngeen gis moom mooy diggante Mbacké Faye ak Madji muy combat bu am solo mi ngi amoon foofu ci arène nationale Ousin production moo ko tëggoon moom it sunu frère ñu ngi koy béggee bu baax a baax mais yéen ñaar xam naa ko ku ci nekk xam naa sa ay qualité léegi dama leen di laaj arbitre bi sifflé na ku ci nekk jàpp nga sa ngemb moroom rëm am na loxo ndey jooram ci ngemb moroomam Mbacké Faye am na loxo ndey jooram ci rëm wallaay moo waay di loo ko
di nga reegay parce que comédien nga moo tax moo maa xeeb moo. waaye xeebuma la. barki moo man dinaa am rëm di ko xeeb. xool teel micro bi si digg bi. xaw ma lan si digg bi xaw ma lan la dee mais moom dafa ma xeeb quoi. deewuñu ma dara xam nga lañ ma dee mooy Mbàkke entraîné booy kii boo ko xeebee nag xeeb nga sa musiba de. Modou Mbaye yàlla mi ñu tiim xam na ne xeebuma ko kii moom bu ma xeebul man du ma ko xeeb. non dama ko sénaa mu naan rëm mais. rëm dama non rëm. ah ma gars bu ñu d'accord léegi fii dañuy bëre sax. non civilisé tuuti nag. non non yow gënoo maa da nga war a màgg. ay yow bàyyil ay buñ taxaw nga ne noo jàpp yow fii buñ fi jàppantee tamit. ay bu dee contact ak yooyu rëm instant ñëw na de. instant lu leer nga war a teg fii. Bintu Mbaye yow Bintu Mbaye yow pare woo da ngay Bintu Mbaye bu nekk si YouTube bi yow yaay jëw rëm. instant yi laa da ngay teg lu leer. baax na pare naa pare mu yëpp nañ bàyyi ba le 18. ku pare yëpp nañ bàyyi. buñ simee ko ba dongali ñi nga àndal laa la buñ simee ko ba dongali bu ma nee nii fu ma jaar danañ ne rëm am na combat. yow dongali man yàgg naa bëril nit muy simee ku ñuy wax. ma booy bëre carrière bu gën a dee Modou Mbaye. yow xanaa yow moom xanaa ci laay fam yow benn mbir rek nga daan lu yow nga ne carrière moom xanaa benn laay fam benn mbër rek la fa daan. mais xam man sax maa ngi tudd ku ñu ma daan. waaw mais moom ne fa wax moom ñu mu daan. Tidiane Faye numéro 2 bu Tëngéej ba ma koy daan benn defet la am. wax ma Tidiane Faye waxaat ak keneen 10 combat la am waxaat ak keneen Tidiane Faye moom nit ñi xam nañ ko waxaat ak keneen. yow daan nga Tidiane Faye daan naa ko maa ko yéene ba ci kaw dóor ko ci suuf. rëm adversaire nga am da rëm. mu dimbali nga non lamb la rek maa moom lamb la rek. yow limal keneen limal keneen yow. kan yow limal keneen. ma lim keneen. waaw kan nga daan. carrière après kan Lasander ba ma koy daan. fee la nekk waa passé léegi ko ëmb indi ko. yow Lasander bu garaawoon ba. kii bi muy daan Lasander boobu Lasander kii ba muy Lasander ba muy nekk Lasander barki alxuraan mu gërëm du mat seconde. Lasander ba muy nekk Lasander déggoo li ma la Lasander ba muy nekk Lasander la mu gërëm duñ def seconde. mais Lasander ba nga xam ne xam nga. ba may bëreeg deux yaa ngi dégg yow Lasander ba déglul ma yeggali rek bul bële fee wax ci Lasander lañ taxaw. nañ wax si yaa ngi dégg ba muy bëreeg Lasander boobu Lasander yaa ma gën a xam. yow man kañ laa bëreeg Lasander xam nga ba kañ laa bëreeg Lasander yow. waaw léegi man loolu taxaw man Tidiane Faye 10 combats la am 10 combats la am 9 victoire benn défaite. léegi maa ngi nuyu gars yi ñu seetaan ci YouTube bi gars yi ñu ngi leen di bëggee de ñooy ñaar Mbacke Faye ak Rëm gars yi bari na fi ñoo xamante ne ñu ngi leen di supporter Bintu Mbaye yow Rëm Bintu Mbaye yow lay jëw fii yow la doon jëw waaye Mbacke Faye yow te am na ñu la fi jëw maa ngi leen di siyaare bu baax Abdou Kane maa ngi leen di bëggee Faye Mama Bib Diop lutteur mi ngi lay ñaanal champion la mi ngi lay ñaanal nii ci lii bi Iba Mar Faye maa ngi koy bëggee bu baax a baax maam Jaara Bousso Diène bu Momo Mbaye kooku sama alal la maa ko moom maa ngi koy siyaare maa ngi koy bëggee bu baax di bëggee Laurent Mendy di nuyu gars yi ñu seetaan Ousseynou nga doon xale di tëgg combat yoo xamante ne sa ay moroom ñoo koy bëree mais à chaque fois boo ko tëggee les amateurs dañ naan Ousseynou Laye dafa xam làmb wala Ousseynou Laye dañ koy tànnal ay combat loo wax ci loolu. Modou waaw comme li nga wax rek presque boo xoolee ñaar ñi suñu xoolee presque magante wuñ. ñëpp génération lañ ko wax. dëgg la. mais comme ñu ñëw na ci làmb yàgg ci làmb tamit. buñ tëggee làmb rek kon war na ñoo xam ne ki tëgg xam na làmb quoi. dëgg la te dañoo am tam ñoo xam ne ñoo nekk ak ñoom ku mel ni Khadim Anta Modou Anta sans frontière. ñoom tamit wax dëgg yàlla ñu ci sonn trop ak ku mel ni Ibra Fall Baye Fall menn ñoom dañ ci sonn trop di xool ay combat yu neex ñu koy indi.